ci côté que ni diine wala ma wax ay aaya parce que ñi nga xamante ni bi jàng nañ xam nañ waaye nag ay nit lañ yoo xamante ni bi tamit yàgg dañoo suivre ñoo xam ni sunu borom may na leen ci wàllu xam-xam ku ci mel ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waaw jàpp naa ne ñu bari gis nañ lu bari ma koy cité parce que dama koy déglu lu bari damay teewlu ay waxam ndax gis njariñ li nga xam ni moom la làmboo ak tamit niveau bi nga xam ni moom la waxee dégg-dégg bu yaatu bi nga xam ni moom la am Serigne Moustapha Sy tamit naka noonu moom it dama koy teewlu lu bari gis nga li mu expliqué fii waaw ci bi muy wax ci tubaab bi bi mu doon seetaan ak kii nga xamante ni bi muy seetaan film yonent yàlla noox mu ne mu am ci lu ko kii ndax kooku sëyoon na am na ak doomam doom waaw mu ne ko booba loolu aayul woon ay xewutoon dagan naag daganut kon waroo ko ci loolu comprendre maanaam ca jamono jooju gis naa aussi tamit ñuy tont ñoo xam ne ñu ngi tontu sëñ Moustapha mais dañuy indi ci alxuraan te defe naa sëñ Moustapha li muy wax li mu koy wax boobu ci beneen époque la alxuraan wàccagut te buñ ko bëggee tontu ci alxuraan li nga xamante ni bi moom la ñuy wax noonu damay jàpp ni est-ce que fi ñu koy tontoo foofu la xam nga nag Sénégal respecté nit parce que ku mel ni sëñ Moustapha Sy wala ku mel ni sëñ Cheikh ñu wax dara nga weddi ko balaa nga koy weddi du simila ak saala lañ koy weddi parce que man ni may nattee boroom xam-xam maa ngi natt boroom xam-xam ci boroom xam-xam bu waxee ñii njëkk a tontu ñëpp seen xam-xam des na lu tax xam nga lu tax seen xam-xam des parce que dañu war a njëkk a tiit daal di xool daal di ne kii maanaam dañu war a parce que dañu wala boog nangu luñ boroom xam-xam bi xam-xamam parce que balaa ngay tontu ku mel ni sëñ Cheikh wala sëñ Moussa Sy parce que dañoo am vécu maanaam dañoo dund dañoo xam lu bari te et puis voyage fu bari jàng lu bari ku mel noonu bu waxee dara yow mi nga xamante ni bi daanaka am na livre yoo xam ne mënoo koo jënd xamoo ko balaa ngay tontu war ngaa dem gëstu ji jéem a xool waroo yem rek ci li nga jàng barki démb rek ñëw rek di ko tontu quoi pour man war nga gëstu parce que ki wax boroom xam-xam la te kiy wax bi muy wax làqatuwut ak yow wax la c'est que paramètres yooyu yëpp yoo war a teg la da nga war a wax ne kii bi muy wax dafa toog ci mbooloo di wax ba noppi yamut ci mbooloo mi di wax ci télévision di wax ci internet àddina bi la wër si kon ñi koy dégg leer na ko ni ci ñi koy dégg am na ay boroom xam-xam yoo xamante ni bi ñu ngi koy déglu mais nag xam nga Sénégal léegi benn affaire a ci ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg daw dem weddi la li tax ñu lay weddi pour ñu ne non diw guerrier la dégg nga bi kii waxee moo def mbir mi du guerrier parce que xam-xam la quoi dañoo nekk ci loo xamante ni bi mbiru xam-xam boroom xam-xam dafa toog yëkkati ay kàddu daal dee wax te boo koy tont boo seetloo prince ay réponse yi sax da du nekk réponse yoo xamante ni bi day nekk réponse xam-xam te parce que mooy li nga wax nii sànq parce que da ngay gis ni ki lay wax da ngay nangu yow d'abord ni am na ay téere yu ko bind mais yow indiwoo téere yu weddi waaw dëgg la wala est-ce que comprendre nga te yow da ngay reconnaître ci biir mbir mi ne am na ay téere yoo xam ne bind nañ lii ba noppi yow indiwoo téere gi xam nga lii bon na kañ la bon sàngara da am na ay jamono bonutoon am na ay yonent yu ko dajeek sàngara yaa ngi dégg am na ay jamono yoo xamante ni bi sàngara bonutoon mais am na bañ ci yonent bi defe naa bi mu ñëwee sax ñëw na ci benn diir boo xamante ni bi sàngara bonutoon mais après ci lañ gis ay déri jamono dañ ñëwoon waaw en tout cas may nañ ko ko naan waaye buñ ci julleeti waaw bu ko kenn naan waaw bu ko kenn naan yooyu yëpp nga gis ni ay kii la yoo ay étape la yoo xamante bi léegi ñi nga xamante bi ñu ngi ko doon naan ci jamono ji nga xamante ni bi kii na léegi ñooñu fan nga leen di dugal classé foo leen di comprendre nga c'est que ñoom li ñuy wax man lépp li ñuy wax moo tax boroom xam-xam balaa nga koy moo tax parensaay ñenn ñi nga xam ni toll nañ yenn niveau yi bu ñu waxee rek boo seetee la plupart tamit ñi leen di tontu est-ce que ban niveau lañ ne d'accord maanaam ki nekk 7e étage naan la gis naa lële yow nga nekk rez-de-chaussée naan loolu moom amut
xam nga c'est que fan ngeen ne quoi comme est-ce que yéen a bokk fu ngeen ne yaa ngi dégg est-ce que yéen a bokk fu ngeen ne léegi nag c'est que nag sama classe gi nag ñoo bari ñi nga xamante ne xam nga ñi nga xam ne jànguñu ak ñi nga xam ne jàng nañ tuuti defe nit ub nañ téere yi yaa ngi dégg parce que Sénégal moom yoreel garam bu kii rek daanaka ub nga téere yëpp daal nii boo ne nii son bu mii tey bu ko neexul léegi mu ub téere yi bu nee nii xëcc garam boobu dóor ñaari aaya daal di xool fële góos gaa yi ne ay son bu barki yàlla doomu daara la kii kat la fekk dese nga lu bari kook di dal ci kaw nit ñi fekk dese nga lu bare fekk li mu réere moo ëpp li mu xam fa dëgg la te nag kooku nag moo gën a garaaw xam nga man mi xamut sax nanga ni xaw ma yaa ngi dégg man mi xamut nangu naa ne xaw ma mais ki xamut ba noppi defe ne xam na booboo gën a garaaw yaa nga dëgg de donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir yi mais en tout cas jàpp naa ni sëñ Moustapha posé na benn débat boo xam ni tey boroom xam-xam yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi waroon nañu toog def ci débat comprendre nga waxtaan ci li nga xam parce que mën nañ cee waxtaan ba fii ba gàmmu di dellusiwaat bu boobaa dinañ ko joxaat sujet boo xamante ni bi sax bu ñëwee ñi jot a dégg nañ mais mu mën a gën leen a leeral ñeneen ñi nga xam ni dégguñu comprendre parce que njariñ la war a nekk quoi mais warta nekk ay fenqoog ay kërëb lii nga xoolal lii warta demee noonu quoi warta nekk comme genre ay débat politique yeeg et cetera macha allah loolu mooy li nga xamante ni alaaji ba ci saxaaba yi am na ci saxaaba yoo xam ni dañ daan am ak seen doom waaw rey doom ji mais dañoo mujj dugg ci lislaam nekk ay nit yu baax ay nit yoo xam ne nit yu ay exemplaire lañ ci lislaam xam nga loolu dafay am mais sëñ Moustapha débat bu mu posé maanaam du alxuraan moo ko saxal maa ngi lay wax sànq ni la kenn lañ gis ko ñu mas a tuumaal muy soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy suñu yaay Aysa alxuraan wàcc setal ko léegi lii sëñ Moustapha di wax du alxuraan moo ci àddu mais ay boroomi xam-xam ñoo ci wax ndax moo léegi nag moo xam ndax boroomi xam-xam yu ñu nangul la yu ñu nangulul ndax yu ñu reconnaître lañ ci l'islam wala yu ñu reconnaître mais ay boroomi xam-xam la léegi nag li war ci nit ki wax comme li ñuy wax naan bu ñuy nettali histoire seex yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëtam yooyu Asan ak Useynu ba ci ñi leen rey boo gisee ñu naan buñ ci xuus bu ñu toppee ci ñi ko rey dañoo nekk ay nit yu baax ci lislaam ñoo leen fexeel rey leen moo tax boroom xam-xam ni bu ñuy nettali bu ñuy xuus ci débat boobu te pourtant ñooñu ay nit yu baax lañ ci lislaam am na ñu d'accordul ni loolu am na kon daal li ma d'accord mooy li nga wax bu nit waxee demal nga tontu gëstu ab diir waaw nga dellu siwaat waaw nga dellu siwaat xam nga am na ba du ma nëbbu kii boobu am na benn doomam kii capitaine xam nga barki dem déglu naa benn débat man damaa déglu capitaine mu wax lu ma jaaxal dañuy alxuraan dañuy nuun wal xalam ñaari tomb la du benn mais boobaag léegi maa ngi war beneen tomb bi gisaguma ko waaw xam nga du ma ko weddi wax naa la nga ni ma beneen tomb bi Jóob est-ce que nekkul foo gisul xam nga wax nga ma loolu mais maa ngi wër beneen tomb bi su ma ko gisul nag ñëw ne la mais capitaine su ma amee occasion jàkkaarloo capitaine wala seen débat yooyu ñu def comme nee nañ ku am laaj ñëwal mais capitaine yi muy wax yëpp maa ngi koy noté bis bu ma amee occasion pour dugg ñu may ma foofu dinaa jël micro ni ko mais capitaine ana beneen nuun bi ngay wax ni moo ne ci biir alxuraan ci nuun wal xalam ak yeneen c'est-à-dire bu ñu dee laajte mën naa am ñu xam mais bu fekkee tontu la rek pour gëstu pour saaga du sotti non du loolu quoi wax dëgg fa yàlla bët nañoo jariñu ci lu bari mais daal man jàpp naa ne buñ parce que am na ñoo xamante ni bii son bu réew mi moom bu ñuy wax xam-xam dañ leen di joxoñ te sëñ Moustapha ci la bokk yaa ngi dégg te bu waxee yow neel taxal ma yëri jiwaat sama àlliwa kii li mu wax de jaaxal na ma waaye naa yëri jiwaat sama àlliwa waaye ne li mu xamul waaw léegi daal dee dem léegi tontu dafa yomb taal sa portable wala woo say caméra léegi daal di tontu d'accord donc wa ila am na yoo xamante ne bi daal wax dëgg fa yàlla daal nañ ci kiiwaat nañu loolu waat quoi parce que borom xam-xam yi moom ñi ngi fi macha allah ayca mi ngi noonu